yaatu si yeneen ak yeneen mais xam nga dafa am loo dafa métti jël xale bu ndaw amoo dara loo def lu jëf ju ñaaw di man damay compte ñi naan ay àndut ak xelam ak ay nangam na moo gën a ànd ak xelam parce que man da xam naa ko bu baax a baax a baax xam nga yoon nag bi mu yoon gi mu ñu waroon dimbalee mooy jàppale ñu rek yaa ngi dégg ko ray ñu ray la indi ko si koñ bi fii ñu takk ko fi sol koy pneu ba mu fees taal ko voilà waaw parce que làq sa doom yàq doomi jàmbur te moom am na doom ju toll ni xale bi nga denc sa doom yàq doomi jàmbur ray ko waaw parce que léegi da ngay gis waaw parce que moom am na ay doom nekkul benn doom rek waaw am na ay doom yu ndaw yaa ngi dégg imagine bu ñu jógoon doomam def ko noonu ray ko yaa ngi dégg mais du ko neex yaa ngi dégg mais dafa am yoo xamante nii daal vraiment dafa ñaaw dafa ñaaw ba fu ñaaw am et puis li ci doy waar lépp ci biir koñ bi la benn kër ñetti kër après mu def ko ci biir koñ bi même alignement xam nga moom war naa jomba def yooyu quoi war naa jomba def yooyu surtout yow si xale bu ndaw xale boo xam ne 12 ans xale boo xamante ni yow si say tànk nga ngay yem si vraiment nañu waxante dëgg xale boo xamante si say tànk nga ngay yem vraiment man de métit laa si am métit laa si am d'accord xol bu métti d'accord tey nga wax lan justice parce que wóolu nañ suñu justice te ñu ngi leen di féliciter naam teg nañ ko loxo mais liggéey bi ci war dëgg muy liggéey bi sévère justice dafa war def liggéey bu baax a baax a baax parce que bu ñu sukkandiku si ay kayit biir gaa yi doful am na fii ay nit njaayi fi ñu ngeen di def ay kayitu dof ñuy doful te fekk ay nit lañ biir gaa yi wa taagaa yi mën naa ko wax non doful bu defoon doom la koy def amul benn feebaru xel bu ko jox parce que dañuy waxtaan dañ daan nekk fii di waxtaan kon man xam naa ko bu baax a baax a baax yor nag da def liggéeyam xam nga tey jii nit ngay nit ñu jàpp nga tëj nga benn 3 ans wala benn 5 ans yaa ngi dee génne war nga daw dem sa yoon nekkaat si lu nga neex mais dafa yomb imagine yow avenir xale boobu noonu jeex na yaa ngi dégg est-ce que nekkul xale boo xam ne mënoon naa màgg dimbali ay parents am si lu bëri wala nekk leneen ak leneen yow nga jël ko faat goolu noonu yaa ngi dégg ay waajuram rey ko yi ñu def si moom yëpp sonn si booy bëgg a dee yow nga ñëw jël ko dugal ko salle de bain rey ko nii comme ça quoi violé ko rey ko xale bu ndaw vraiment yoon daal ñun gi ñuy ñaan mooy yoon na def liggéeyam te mu nekk liggéey bu sévère si moom wax dëgg yàlla na doon sax koo xamante exception ngay doon si koo xamante ni exception ngay doon parce que dafa ñaaw waaw nga xamante ni ñëpp mën ci tirer élection tant que def ñu loolu noonu yii nii dafay yàgg di am te yii dafay war a dañ ci réew mi yan souvenir nga am ci xale bi jaare parce que nee nga ku la miin la boo ñëwee dalay daw tatafu la barki démb fii même pas une semaine matul yi may wax nii bit laa xigasi matul sax une semaine dangaa daw fii si buntu kër gi fii yow suma moto nii moom moo daw kar ma yëkkati ñaari xam ma kii taxaw baare ma feree ne yaa ngi dégg mu ñëw nuyu ma bu la zert combat bi yaa daan ma ne ko daanu ma waaj daa daw mu ne ma waaj tàppet nga comprendre nga noonu ma xoolal loolu ma yëkkati weccet may ko da ko waaj ñaanal ma dinaa amaat combat dinaa bëre dinaa daan daal di continuer taal sama moto continuer daal di dem yaa ngi dégg te loo xamante ni matul sax une semaine matul xaw ma ay 5 jours 4 jours xam nga léegi yow ci jour 31 nga ñëw gay xar bi xaw ma gën a gan vraiment man dama am gàcce vraiment si loolu doon parce que nekk na loo xamante ni lu ñaaw la man lu ma ñaaw la lu ma métti la sama biir xol biir gaa yi parce que li tax mu métti ci yow mooy da ngaa xam ki nu rey xam ki ko rey voilà loolu moo tax mu métti si man te ma xam maanaam ki ko rey yaa ngi dégg du dof yaa ngi dégg manqué wul dara fii nga nekk si koñ bi di liggéeyam di am xaalisam imagine nga jël xale bu ndaw def ko noonu yaa ngi dégg mais loolu dafa ñaaw torop te yaakaar li nga ko waroon def mooy yaay autorisé rek indi ko fii ñu sol koy pneu sotti ko essence taal ko mu jeex. d'accord ñu sol koy essence sol koy pneu sotti ko essence taal ko mu jeex ma ñëwaat ci nga xam ne mooy papa la ci xale bi tey dem gis ngeen sa waxtaan ak moom tey fi may ñëwaat ak yow mooy bi nga déggee di jàpp nañu ki def jëf ci muy hélas lan nga yëgaat parce que yow nee nga woon nga démb mu jébbal boppam police mooy jàmm ci moom parce que fu ñu dajee day metti il paraît que police def na recherche ba jàpp bi nga déggee jàpp nañ ko lan nga yëgaat. ça va bu ma yëgee ni jàpp nañ ko neex na ma neexuma waaw neex na ma neexuma parce que bu daloon suñuy loxo moom may gënal taw moom may gënal waaw. lan nga bëggoon. parce que li mu bëggoon mooy fayu laa bëggoon te dinaa fayu waaw bu yoon deful lu mu war def man dinaa fayu man te maa ngi koy xaar si bépp côté soxlawu ma doomam soxlawu ma famille su ma gisoon doomam tey dama koy yëkkati jëndal ko soo yóbbu ko seen kër te loolu laay def mais li ñaaw mooy li mu wax mbindaan bi. si lu ma jot dégg encore te wax jooju maa ngi koy déggaat rek damay am gan tey si guddi sama doom na fanaan sa néeg si li récupéré xale bi ak doomam ñooy ànd 24/24 si buntu gaaleem su ma ko saa ma fekkee xale bi si buntu gaale bi foofu mook doom ji ñu toog dama koy romb rek nuyu ko dem
kon c'est des coups monté bu mu préparé parce que ku dem wax sa bon damay am gan kon am nga loo nar. monté na ko bu woon si kii rek si keneen ki lay daal parce que ñett lañ xale ñett lañ waaw yaayam loolu la wax dana su doon a jaaree tamit fii lay daal waaw. mais dafa dof wala lan la parce que bu dee am gan pour man mën na génn dem uti leneen ci àll ba. maanaam terme boobu ñu utiliser man moo ma neexul dafa dof kii doful jëne jàpp ko de dara dalu ko baat boobu nañ koy bàyyi dafa dof boobu noonu. d'accord ba léegi jotugoo gis koor bi parce que démb ne nga mënoo tëgg fexe ba tey gisoo koor bi. gis naa ko ñu koy dugal ci ambulance bi benn moment nee ma dugal mënu ma dugg loolu man gis na ma may jàkkaaroo ak moom mënu ma ko. ani koor bi jotagoo leen ko. même pas xam naa demee incha allah. actuellement bi ngeen déggee jàpp nañ ko ñii ne naan yaayam a ko boole ñii ne naan police dafa enquête jàpp ko ñii ne doon daw ñii ne benn xaritam yan leeral ci nan lañ def ba jàpp ko. ñett yi nga xamante ni benn si woo na benn xaritam di yem xool lan mooy programme bi fii. lu xew fii. deuxièmement déggante na ak yaayam mu jox yaayam yoon bu mu aw bu ñu dem daa ab téléphone boobu lañ jël localisation topp téléphone boobu jàpp ko après si sama benn copain si policier yi woo ma il m'a dit que ni récupéré nañ El Hadj si laa jógee fii daaw bu foofu ma ne damay dugg mooy loolu ñu ne ma doo dugg ba ma jotee fa ak benn waay si policier yi xeex fa waaw. kon ba léegi gisante ak El Hadj. teguma ko bët te incha allah dinaa ko teg bët. dinañ ñëw fi ñoom incha allah. est-ce que yaakaar nga El Hadj ñëw fii. dinañ fi parce que yoon da ko war a may mu wax ko nan lan ne la explication bi yoon da koy laaj. loolu dina ko def retour des faits mais jàpp naa ne bu koy def peut-être est-ce que dina mën a am accès ci famille bi parce que day dem fa koy defee la koy defaat mais comme mu ñëw fii. fii la koy defaatee si kër gi yoon loolu la wax si kër gi lay ñëwaat def mais tamit bu fi ñëwee tamit lu mu ñu may dinañ ko jël. dafa mel ni jàpp nañ El Hadj mais amul dara lu mu mànc ci naqar bi nga amoon ba tey ci li am. waaw El Hadj ñu tëral ko taalib ko na ray ko tamit seddul xol waaw fay ko si doomam seddul xol te duñ ko def xalaatuñ ko ndax am nañ esprit bi nga xamante ni ñu ngi koy xool suñu kanam. effectivement tey moom si boppam moom waaw ñun affaire yi def la ah def la baat bi ñuy utiliser dafa dof wala perte maaram dafa jën a jàpp ko ki xam ni ñu wutee xaalis. waaye bàyyi leen waaye dafa dof boobu mooy loolu. d'accord nga waxaat lan ki nga xam ne moom mooy yoon aussi comme moo fi des. yoon de lu mu fi dese mooy mu tëj ko tëj bi nga xamante ni dootul génn à vie na fa dee waaw. sinon bakkanam dañ koy jël ku ko jëlul man ma jël ko man Aliou Laye dëkk Malika. jërëjëf sinon bakkanam da ko jël moom Aliou Laye fii la ñu wàcc suñu kàddu ba tey li may wax rek wóolu nañ suñu justice te xam nañ ni lu nu teg loxo dinañ ci def liggéey bi war parce que ku def jëyee démb même pas 24 heures ñu teg la loxo ku yebu defal jàmm ku yebu looy def nañ ko xam. rakk magam ji ma interview sànq nag mu jooy na ma nen ma indi sama ku xool xale boobu ak âge am ku mu mag kon kooku xale la dañuy bàyyi xel ci ne àdduna jeexul te lu waay def diñ ko rëccu ku yebu def jàmm ndax réew mi lu waay def ci lu juba dinañ la jàmm yàlla ko yàlla yërëm yàlla xaar ko jànn jërë ngeen jëf Bulldozer ñu ngi lay gërëm yow it ci taxawaay bi di la masaw yombul ñu wax loola mais dëgër nga ba wax ak ñun ngay sunu xarit ñuy ñaan suñu borom defal la jàmm di jàllal dëddoo jàmm ndax am nga ñaari naqar xam nga ki dee xam nga ki ko rey mais yàlla leeral lépp ci barke Yonent bi jaajëf